Giant TV. Giant TV. Télé Bilère. Giant TV. Télé Bouwouf. Giant TV. Télé Bilek Askanoui. Giant TV. Télé Bilingo Gien. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Giant TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julli bi ginaaw bi ñu santé yalla te ñaan ko mu julli ñu ci sangu sangi sayyidina muhammad ñu ngi sant suñu ñaari way jur di wax jerejeuf jaarama jaraw lak mawlaya abul abbas sayyid ahmad tidian sharif ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siara yeen ñi nga xamni yeen ñi setan ci Giant TV waye tam di ñu setan ci Samsung TV di leen nuyu bu baax di leen siara di jital ci ñoo bi khalifa general bu cenaba wala nouveau khalifa general bu cenaba di serigne abdourahim sek di khalifa mam ahmadou dat sek yalla yagal ko fi waye yalla seral togay bi yalla dafal ko ci ndam lo xamanteni ni dina kawé njottu njabot bi ñep ndax ku fi mësa nek rek lool lañ lay ñaanal lool lañ ñu doon ñaanal suñu serigne ba bay cheikh mati jan sek yalla yox ay leeram ci tax ci barkeer yalla seral terlu wayam yalla wonale ko bayam mam ibra penda waye wonale ko mamam mam ahmadou dak sek wonale ko soppem ya maulana abul abbas waye soppem ba ndol mak ki nga xamanteni moy khatibu nabina di imam mursalin bay cheikh mati jan sek yalla xare ko aljana dëgg yalla jamono bi ñuy addu xol yépp akal yépp akalat yépp bu ñu gëmé sax bay cheikh mati jan sek lay gis ndax rek liggéey bi nga xamanteni bi daf na ko ci xadar mam amadou dak sek daf fi fukki at ak ben wala fukki at ak ñaar yaakaar na fukki at ak ben la mu doon liggéey boo xamanteni ku nekk xam nga ni wax dëgg yàlla bay cheikh mati jan sek bu nekkee benn la fi fekkoon daf na ko fukk bu fekkee fukk la fi fekkoon daf na ko ñaar fukk bu fekkee ñaar fukk la fekkoon daf na fi téeméer loolu la ñuy ñaanal yàlla bépp xalifa boo xamanteni bi mos na wuutu mam ahmadou dak sek ndax damay dégg si mag ñu ñu naan xalifa mam amadou dak sek du caaxaan xalifa mam amadou dak sek dafa nekk loo xamante ni bii tànneef la boo xamante ni bii jutu na gane àdduna ku nekk kon xalifa mam amadou dak sek du caaxaan képp ku ko doon rek wax dëgg yàlla wóor na ñëpp ni tànneef gu mat sëkk la looloo tax wax dëgg yàlla bay abdourahim sek njabootu mam amadou dak sek bi yëpp ñëwaat nañu wax dëgg yàlla lépp luñ joxoon bay cheikh mati dian sek ngir mam amadou dak sek dam nañ yeesalaat ko ci bay abdourahim loolu rek mooy cene ba ndax dañ ne mag moom cër boo xamante ni bii ay at moo la koy jox loolu moo am fii nga xamante ni mooy dëkk mam amadou dak sek bëkk dem dégg nañ si bàyyi Alhaji Talla Cissé mu ne koo xamante ni bii ña nga fa wuutu woon wéy nañu te ña la war a wuutu ñëw nañu kon yow boo waajee da ngaa war a wàcc soo waajul da nga war a wàcc kon bay cheikh mati dian sek jaana wàcc na yàlla yokk ay leeram tax si barkeem su ko defee rek looloy sababu suñu jotaay bi ñu ñëw fii si kër monsieur le maire de la commune Talla Diagne di koo xamante ni bu ñu nee maire de la commune de Cenaba yaakaar naa ni njëkku fi nekk maire waaye bu ñu nee maire de la commune de Cenaba yaakaar naa ni ñu bëri seen xel di Talla Diagne lay def ba sax yow mi nga xamante ni boo askanoo si Cenaba moo xam nga dëkk Cenaba wala dëkkoo Cenaba soo déggee ñu ne maire de la commune ak fu ñu ko mën a waxee sa xel di ndam si Talla Diagne loolu nag wax dëgg yàlla dafa am lu koy waral liggéey boo xamante ni bii liggéey bu mucc ayib la dama mos a dégg si benn mbokk bu baax politique ñu du lool moo ñu fi tax a toog waaye ndomb tànk bi ko fi yàlla dénk moo ko fi tax a toog mos naa ko dégg moom si jëmmi boppam nee na cër boo xamante ni yàllaa koy joxe bu ko yàlla jeexalee rek mu jeex waaye bu ko jeexalul du mos a jeex benn mbokk bu baax dafa mos a wax ni Talla Diagne maanaam campagne bu dikkee jër muy politique parce que maanaam li muy def avant campagne politique mënta passé loolu bu fekkee li ñu tuddee politique loolu mooy politique maanaam dama seet si nit ñi di seq ñoom yenn teranga di waxtaan ak ñoom bu nekkee loolu mooy politique ñu ni Talla Diagne si loolu lay dox kon ku social la wax dëgg yàlla loo xamante ni bii wax dëgg yàlla képp ku ko xam teg nga ci sa bët kon Talla Diagne moom nit ñu woon seet yi bu ko defee li tax ñu seet ko ñaari ponk la bi njëkk mooy kilifaam daf fi jógee bàyyam daf fi jógee xaritam daf fi jógee
soppem daf fi joge waye tam khalifa generalam daf fi joge ndax bu ne kan moy maire de la commune bu Tiané Ba dañ nan Talla Diagne bu ne kan moy khalifa general bu Tiané Ba ñu ni Baye Cheikh Tidiane Seck yalla yalla yok ay leral bu ko defé rek ki yoron walu diiné ji ki yoron walu aduna bi muy ñi nga xam ñoo ñu feyti ci walu administration mu rafet lool bu ko defé rek ñu ñewon talal ko suñu micro and ak Giant TV waye tam and ak Samsu TV talal ko suñu micro jamono ju ñuy aduna ñuy tewlu don ti wax du yomb laj ko yeen témoignage la mëna def ci ki nga xamanteni bi mom mo genn aduna di Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak relation ñu sékkulo nak mom ndax fukki at ak ñaar la def ci fukki at ak benn la def ci jël bi monsieur le maire tam yaakaarna ni yagna lool ci commune bi kon bu ko defé yaakaarna ni yagna ñu sékk ay mbir kon ku placé wu la ci wax ci kan moy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu ko defé Serigne Talla dañuy jël suñu micro jox ko monsieur le maire de la commune Talla Diagne mo wax ñu ana lan la mëna wax ci ki nga xamni mom mo fi deug di borom alquran Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck yalla yalla yok ay leral wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yalla bi sabtah yalla ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jale senegal yepp waye di jale khalifa senegal yi nek ci senegal am ni seen xarit mo genn aduna seen mbokk mo genn aduna waye ku bëgg japp ku am leer waye ku am jël comme ni nga ko waxe rek tay mom wax dina xawa jafé ci ñun ndax do naqar mo tax ñu am ñak mëna wax waye tiss mo tax day am lo xamni ko tam bo xey xey ñak ko lu bari day dugg ci yow comme li nga wax legi ni fukki at ak ben wala fukki at ak ñaar kon man nga japp fukki at ak ñaar parce que 2008 la jël 2008 kon yag na ci yagu ci waye ñetti fan sax wala ñetti wër dina remplacer téméré at naka tek ci sa tank ci stratu mustaqbil té njabot ci na tek waxtu leen sabu leen té loolu la fi nekk wax kon dañ koy ñaanal yalla yalla ko yalla xara aljina diko jale nak excellence président Macky Sall ko xol ni ngi doxali ci kilé yi dina ci atu diiné yi depp ci lefa fu genn aduna rek war na ko jall kon na koy jall ko jall ni ci l'intérieur ko jall ma ci bor ma yépp ni nga noné so ko dem ndax li fi ñew tay ci ay bus néw na khalifa sallal genn aduna ñu andal lo ñu ci parti ko kon ko jall bu baax ko delo ndial diko sant diko gëreum ci sagal bi nga xamne mom la ma sagalé ndax commune ci rabal fi waye def rek man diko defal kon ma koy sant diko gëreum ci ñaanal yalla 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 ko yalla teel yam bi nga xam mom la yaw Baye Cheikh nak nit la ko xamne lu la man di japp ak lo bëgg ñu ñu nona sax so aggé ci mom bu gën ci yow ndax limi jëk a def mooy une fois mu wax ba nga ree nit nag lu mën di jàpp ak lu ma nga na naqari boo ko see ree jàpp na ni la nekkee ci moom dañ da Baye Cheikh loolu borom ci ko man dañ koy ñaanal yàlla yàlla ko yàlla xare àjjana yàlla yàlla woyefal suuf ci koom yàlla ko yàlla teelu mooy kàddu daal lalu noonu nag da ci jiital di jaale Sénégal yépp nag waaye di jaale commune bi Tiané Ba conseil municipal de 46 conseillers yépp ñu ngi leen di jàll ndax ñu ma bokk ñàkk dañ ñu leen koy jàll di ko jàll jabot di ko jàll biir Tiané Ba ndax ñëpp a ñàkk waaye Tiané Ba ci raw ndax ñu ngi leen koy jàll di ko jàll nag Baye di leen Seck xalifa général de Tiané Ba nga xam ne moo wutu Baye Cheikh Tidiane Seck ci xalaat
bu ko defé rek benen laaj lañ ci toftal bala ñuy duggaat ci leneen moy que ni wax deug yalla ku nekk xamna ni manam tawat ak genn aduna jottu ñu dara waye ku nekk nak xam nga ni gennuk aduna la khalif general Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck bette na lool ku ci nekk nam la fekk ci nekk nam la fekke ku ci nekk famu la fekk ak namu la def bëggon nañ xam monsieur le maire manam gennuk aduna Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck nak la ko yegge ak bañ ko yegge lan moñ yek nekk reaction wa comme ni nga wax gennu Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck nak la def waye bette nak yalla dëpp ko momi tam momi ko da wajjal ñun nga xamni xamuñu la xaw ñun lay dëpp ndax yépp ko xamni dañ nga jënn aduna ko dik ci aduna kon ku jiddu rek nga faal kon bettel da naka amu ci waye nak jappal na dañu dundé ba ca kanam waye dañu yalla mom moy dobal waye tax ñun yëgunu fenn fu mu febalé yëgunu fenn fu mu jambaté katere di maté lan ma wo bo man ci ko ci xeex lo ñu ma sey ba la ma lan ba jam ma bay xeex mo ci mas da tel la waye nak yepp gëm yalla ci nga xamni mom lay mëne ndax dañ wax ni gëm yalla neex na waye nu ko togal ya ko da kon nak duñu gëmé yalla ko rek nu ko togal ya lepp duñu defal dañu sant yalla kon bet na bet na ndax suñu borom mo bindu moy jël kon suñu jëlé ki nga xamni mo doon suñu xarit suñu wol suñu khalifa sénégal suñu def ñu sant yalla ko ci gërëm ko ñaanal yalla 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 xarit ba fi ñuy daanel ak yow rek moy Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck ñun nga ko ndax yag ngeen mu yor walu diine bi nga yor walu xiyaba walu ala bu ko defé rek xam nga ci mom ay jikko yu bari yo xamanteni bi tay soñu ko waxé dina doon lo xamanteni bu ñu mëna royé monsieur le maire buñ la laaje Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck yeen jikko mo la gënon neex ci mom ak itam lan mo la gënon yeen ci Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck lan ngeen di wax wa li ma gëna yeen ci mom moy Baye Cheikh xamewul tal ci rawa depp soxla bo man di am so diké bokk disé lu mu tamal dina ba dou la laaj fo bok dou la laaj laaj yaay kan dou la laaj lene mom dal dom adam nga am nga soxla ñew nga ci mom yaakaar nga ci lu ko ci war da koy def lool nak ñu yéman la mom ci kilifa li ci topit moy sa bo diké sa boko bëggé gis gis waye dafa tejj mané su ko gis tay bayel ba mu ub musuma ko xam ci mom lool nak lu ma yéen la waye jikko yi nga xam nak moma gëna neex ci mom moy lima waxam no man di mel bo dikki ci mom di dalé kon jikko ji rafet la yoon jikko yi sang la yoon waye ku la gën la won ku rafet xol la won waye ku rafet xalaat la won bu ko defé rek mi ngi nonu loloy cadeau yi nga xamanteni bi rotal jëlé nañ ko ci monsieur le maire de la commune Talla Diagne mu doon ko joyal ci Baye Cheikh Amadou Tidiane Seck khalifa général bi fi joggé nga xamanteni wax deug yalla ñu sékkon liggéey bi nak waye nak déggé won lool mu nékkon kilifam mu nékkon sëriñam nékkon xaritam dajé nañ ci ay kërëm ay yoon deug yalla amna yaakaar naani ñi sétane Samsu TV dina amna ay bo duggé ci compte YouTube Samsu TV di nga fa gis ay image yo xamanteni bi ku ko gisé xamné li famille la parce que si bi négo khalifa général lañu génné monsieur le maire fekk ak yaakar na ni sous préfet comme préfet biñ ko waré yobbu tiaré xam mu dikone fofu don waxtana khalifa bi and ak monsieur le maire wala ñu fekk ci buntu kër neeg bi nonu lañ taxaw jël ay images yo xamanteni wax deug yalla waxtanu famille lañ fi gis kafré toñanté mu don lo xamanteni bi liñ ci mëna jàngat dafa bari ndax ku ni monsieur le maire xamni wax deug yalla nak responsable la responsabilité bu nek sa kaw bop la waye ku ni khalifa général waye ku ni sous préfet yakar nañu aussi tam lolou yépp ay ndomb tank la yo xamanteni bi bu lako yalla joxe nga don ko xamni ku humble nga don ku oyof modest wona yenn yi dafa don lo xamanteni ni meuna jangé la tay tam lu bax nga partager ko wax ko nit ñi deg ko roy ci lu am solo la parce que sayyiduna mohammed fekke wuñu ay jamonom waye buñ la waxé jangaleen jaar jaaram li solo ci rek moy nga jëm ko jëfé yalla fay la kon bu ko defé rek
lolu moy li nga xamanteni bi mom lañu leen jëlaloon ci Moussa le Maire Talla Diagne bala ñuy taggo dañ koy bayyi mu daf kaddo gu mujj inshallah bala ñuy ñew ci benen fas inshallah wa sama kaddo gu mujj rek moy santat yalla bu baax comme ni mako waxe di jalle baye bu rek sek ala ko sama ram ci raba ko ñaanal yalla bu du fan bu and ak weer wa yalla yalla seral ko ton lepp lo xamni ay magam amal nako ci ijaba wala nga amal ko ci ndam ci diine yalla baye ko am ko ndax ko sañal ko la wutu ko ne moone ëpp lo def botam ci ragne porte parole ba def sec ak seen modou tawam seen goora bay jaga bay tala ak jabot yi yep ñu lay koy jale ñu ñaan yalla dal yalla yalla nek loxom ci jabot yi way bay seen yalla na def ci ñu def ci aduna yalla ko allah ram takal aduna yalla ko mala kam yema de gatal yalla ko yalla ko wal ak sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon bu ko defee rek mbokk yi téléspectateuru Samsou TV ak Kenneba TV loolu mooy kaddu yi nga xamante ni bii jëlee nañ ko si Moussa le Maire Talla Diagne mu doon def ay témoignages yi nga xamante ni bii moom tukkee si moom jëm si ki nga xamante ni bii mooy Baye Cheikh Macky Dia Seck nekkoon xalifa général Kenneba génn àdduna barke démb ñu denc ko démb fii si Kenneba di ko ñaanal yàlla na suufu Kenneba oyof si kawam yàlla na yàlla wanale ko maamam ja Mame Ahmed Ndar Seck waaye bàyyam ba Mame Ibrou Penda waaye maamam je Mame Momar Tall Seck góor bu mag waaye maamam je Mame Tafsir Madike bu ko defee rek looloy àdduna yaakaar naa ni ku miinoon Baye Cheikh xam ni ku waajal boppam ku waajal boppam ci saa su nekk image yi ñuy gis si réseaux sociaux yi dafa firndeel loolu bu ko defee rek ku si nekk na waaj ndax ku nekk sa jëf ku nekk sa jëf Baye Cheikh wàcc na ndax li ko waroon ñëpp yaakaar naa ni def na ko kon bu ko defee rek di ñaanalaat ki nga xam ne mu nekk actuel xalifa Baye Abdourahim Seck nekkoon yoroon xilaaf ak Mame Momar Tall Seck góor bu mag kon ñaari xilaafa la toogee ndax moo nekk xalifa Mame Momar Tall Seck góor bu mag moo nekk xalifa Mame Ahmed Ndar Seck kon nag yan bi gis na lool waaye yàlla kum nar a yan rek daf koy teeñal ba noppi kon bu ko defee rek yàlla na yan bi gis lool waaye itam yàlla na ko yàlla kàttanal ba mu àttal ko bu ko defee rek mbokk yi dana ñu seetaan fii ci seen seen YouTube Samsou TV ak Jayan TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen baalu àq te di leen baal àq ginnaaw bi nga xamante ni bii jàkkaarloo nañ ko Moussa le Maire de la commune Talla Diagne ci waxtaan woo xamante ni bii da doon def témoignage ci way juróom yi fi jóge muy xalif général Baye Cheikh Macky Dia Seck yàlla na yàlla yokkee leen tal si barkeem témoignage yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu mucc ayib la waaye yu daw yaram la waaye li ma koy waxee rek Baye Cheikh moom yaakaar naa ne xale yu ndaw yi sax mën nañoo def témoignage si moom waaye am na ñoo xamante ni moom soo leen dékkee micro la ñuy wax bàyyi ko xel bu baax ndax bu fekkee Baye Cheikh Macky Dia Seck def na fi fukki at ak benn ci xilaaf bi wala ñaar Moussa le Maire itam doon koo xamante ni bii ñëpp ràññee nañ ko ci commune beeg li ko wër ak liggéey bu mucc ayib ñu yàgg lool wax dëgg yàlla yaakaar naa ni kon ku nekk xam nga ni ñëpp mën nañ wax si Baye Cheikh waaye moom mën na wax si moom bu ko defee rek fi ñuy jooyalaatee waxtaan bi mooy ki nga xamante ni bii moom moo fi nekk moom fi yàlla teg muy Baye Abdourahim Seck doon koo xamante ni wax dëgg yàlla nekkoon rek ku Baye Cheikh Macky Dia Seck sa son si moom rek wax dëgg yàlla lépp rafet doyloo woon ko lool boo mosaan fekk Baye Abdourahim fu mu doxee ba dajeeg Baye Cheikh Macky Dia Seck yow sa wàllu bopp da ngay xeebaat sa bopp parce que buñ nee Baye Cheikh Macky Dia Seck mooy xalifa général Baye Abdourahim moo si topp waaye boo dajee boo gisee ñoom ñaar ñu daje mu fokk mbaxane mi summi dàlla yi toroxlu ci kanamam wala wàccee boppam ci kanamam loolu wax dëgg yàlla ñun ndaw ji lañ ci mën a jàngi bëreen loolu rek mooy xali àdduna li ma ko waxee rek Baye Cheikh Macky Dia Seck li ko joxoon kene ba loolu moo ko jox Baye Abdourahim mooy moo fi mag maa ngi rappelé wu jour bi nga xamante ni bii si la Baye Ousseynou Khare génnee àdduna bi mu toogee si pénc mi waxtaanam yi mu njëkk a def nee na bis ni ki tey buñ nee leen Serigne Thiara ba génn na àdduna bu kenn yaakaar kenn ku dul moom moo mu ji àdduna moom moo génn àdduna muy Baye Cheikh Macky Dia Seck te mu ne lu mu bàyyi xel la lu muy waajal la kon yaakaar naa lii ñun la bett waaye moom bettuñu metti na lool si xol wala tis na ni ko Moussa le Maire waxee
waye wax deug yalla am nañ ci mom jott bu rafet kon bu ko defé rek monsieur le maire dañu lay tallo suñu micro ki nga xamanteni bi moy baye abdourahim mom itam don di sa kilifa ndax yaakaar na ni monsieur le maire mi ki ko tuddé moy mam mamata sek goor guma nek wayjuru ak tiyo khalifa muy baye abdourahim kon bu ko defé yaakaar na xamna kan moy baye abdourahim ndax sek nañu ay teranga demb tay doori ñew xamanté nañ demb tay doori ñew nek na wayjuram lu jitu tay kon bu ko defé amna ay cadeau yu am solo yo xamanteni bu ci fekké ci ñu ko dina ko mëna wax ci baye abdourahim waye bu ko defé loolu rek moy waral ñu jël suñu micro jox ko monsieur le maire laaj ko lan lañuy wax ci ki nga xamné yalla tek ci walu diiné ji mu add ak mom liggéey bi nam ko addé won ak baye cheikh yeen tank la fassiyena doxé waye tam lan lay denk mbokk yi wala tam lan dal moy ay cadeau yo xamanteni bi su joggé ci monsieur le maire en tant ko xamanteni bi dombo tank bu mag la tak ci commune bi ñi nga xamanteni di neñ ko déggul dina lay gëna mëna orienter monsieur le maire de la commune Talaja wa jere jox ngi delu santar yalla di waxat assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sant yalla di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ñu ko waxe wala ngi ma laaj moy wax ci baye abdourahim nga xam moy khalifa sallallahu alayhi wa sallam tay ñu wax ni yalla ko yalla jappale wa yalla yalla ci dal xam baye abdourahim wax ci dina yobbu ci man ndax ci kanamam la yaro nekk meeru ci raba rek dama boole wul ci raba laata ma nekk meeru ci raba la ko ci raba toujours ma wax ko man ni musuma xam benn yoon sama papa di gën gën ko ni dile aji mo ko ci raba te baba ma ko da santu ñu bari ñu xam santu wala ñiko xamul moy sa kilifa wara fas nga japp ci gën bay dox top ci bu dikke bu wacce ge teye laaj fas dem yew ko jang ko ngol moy lek bu wara ko wara nga topat ci dox lolu mo santu lolu la ko da def sama papa ñoo di fekk sey di bay ma fekk ko sey ya gëna ak ñu la ñoo di fekk bay alfa mo ra ma di fekk sama papa mo di ko jël ak ñu bay alfa loolu mu doon def ak di dindi ci koroje ñu ngi continuer waxna fan yé ma passé mané ñeen fukki at ci ginnaw koroje gi la ma su dindé ci rab da la xew mo tax kon baye ak rek xam naa ko bu baax la xam ci moom bari na ndax mooma yàll góor gu ma ko jur wala góor gu ma mooy waajuram bokk ak sëñ Ibrahima Seck benn bàyyi bokk ak sëñ Alpha Mamoudou Seck benn bàyyi kon ñooñu ginnaaw góor gu mag ñaari xalifa yooyu moo am ci firmaat moom tàng baye abdourahim moko ñettef nek 8e khalifa way baye abdou nit ko wayof la nit ko xamé la way nit ko tabé la ay nit ko dal kon am nañu yaakar ci mom ñi fepp fo xamné magam ja fofu la yaman ba waccu liggéey baye abdourahim nako agalé dem nga rafet la kon da koy ñaanal yalla tuddu fan ko and ci baye abdou ma suma ko deg ak jabor ndax nit ko lewet la nit ko lewet lu njabotam def neex na waye ndop rat ba jabar gudul def lu ko lu leen di ayé da yar na jabor kep ku sante fek rek fiñ tollu baye abdou moy sa kilifa da ko sant sek ko amul yar amul kon da koy ñaanal yalla yalla guddal faram te del ko def baye abdou lima gëna neex ci mom day kilifa waye ma ak mom ñu bokku ci ko ndax suñu aduna sepp moy na bo ko baye abdou ñakam lay dund mayat yalla natuma ñu tudde ma wajuram waye la nga xamni mom la don ci mom ndax da nga wax ni kun ku tudde ni diga jël ñoom juroom ñaari ci ko
waye taxaw na ci gamu seigne ibrahima sek may len gor gu mag ñima tuddé jël na ci mom ñen fukki kom ñaar lool nak du taxal ndax nit buy roy day roy lu baax loola nak mo nekk ci bayram kon dañ koy ñaanal yalla rek du fa ko wande jëm te yalla saral boto ko bu ci janaba ko bu ci am nañ ci yaakar nak ndax jumo nak jabotam bayyi na len xel te mi ngi len ci tegg nit nak amul lu jabotam waye jabotay amul lu kilifa kon su and amé deggo am japp nañ ni baax man na kon ñu ngi ñaan yalla lepp lu mu yéne ci rafa yalla akale ko ñu ngi ñaan jabotam yalla jox leen xolum ñu ndax jabotu baye cheikh mo ngi jox baye xolum kon baye japp nañ dina leen taw dina leen té dina leen yërem dina leen tikk kon ñu ngi ñaan yalla bu ko defé rek cadre ñu mujjé ak yow moy kami lan ngay dénkat sa mbokk yi nga xamé ni ñongu bokk jëw politique bi yi nga xamanteni bi ñi ngi ci biir ci naba tay tam comme ni ngui koy faral di waxé rek ku ci nekk ciël bi la yalla jox ndax buñ né même ci naba moy Talla Diagne yaakaar na ni mu yagg ci lool amna ben experience bo xamanteni bi bu mu dundula waye tam lu mu mëna wax la ci ñi nga xamanteni bi mo xam ay jeune lañu ñu nekk ci Ténaba mo xam ño xamanteni ay mag lañ amna ay cadre yo xamanteni mën nako joyal ci walu wo gën leen orienter waye gën leen dénkat aussi tam parce que tam Ténaba ñoko bokk ala kuli alim lu mëna xew tam Ténaba mom su neexé ñoko mom Safane wal Yasoula aussi tam ñoko mom kon côté bop du ñak ñu wax jëm ci am ay cadre yo xam di ko rafa jëm ko ci ñi nga xam dañ yëm ci walu politique nga dénk leen wala nga soñal wala nga ñaxal leen ci seen wa jërëjëf ci walu politique bi di yombu nga orienté nit ci politique té amul gis di nga gis lan mo tax loolu yalla ma dimbali ma nek maire jaraba waye bima dugg ci politique ci loolu la sakku dama def sama waru gar képp ko fi yàlla teg ma toppal sa ginnaaw di la jàppale ba yàlla dogal tey ma nekk meeri karam waaye kenn mësta dégg ci sama kàddu ma wax nit lu ñaaw mbaa ma xas nit mbaa ma tuumaal nit damay wut li may wut ci ngor ak diwute ba yàlla jox bu ma sañal nag ñëpp noonu ñuy def ndax Sénégal ñoo ko bokk département bi ñoko bok waye commune bi ñoko bok té tay képp ku yaakaar ni lépp lo yor lu né day dem ba abadam da ngay nax sa bok kon dama ko jëlé won ci ay nit ay PSR nek tan fi yalla dogal nak natt ma bama nek premier magistrat kon amna yaakaar ni di walaf di wax na lila jappan ba may li bu ko bayyi ndax kon yar ba ma amane ak teggin yi ma amane ak topp ci ñi fi jiitu woon duma xas nit duma xeyru nit duma saaga nit jàpp naa ni loola xaj na tey moo andi bi ko yàlla yëkkatee teg ci sama loxo yi maa ngi sàmmoon teg sama ngor ak ñi ko yëkkati woon teg ci sama loxo ba kenn duma sikk xam naa nag ñu ñàkk laa sikk moom du yomb waaye ku ma ci teesanteel dinaa la yëy loolu laa fasal yéen kon bu ma sañal nit buy wut mbir da koy wut ndam ko war a wute bés boo ci jotee dina sell te doo am benn problème man bu ma sañal ñëpp képp koo xam kenn ku ne am na droit nag wut kenn ku ne am na droit bëgg waaye nan ko wut ci ngor wut ko ci fulla wut ko ci fayda waaye wut ko ci ay teggin am naa yaakaar ne xas nit wala tuumal nit du may kenn am neeri kon bu ma sañal ñi fi nekk day xalaat ne danoo bëgg maire bi ah ku ko man nga gën a teg sa tànk ci juboom nit ñi dem ci nit ñi ba nit ñi wóolu la yëkkati ko teg ci sa loxo nit ñi bis bu ñu gisee loo xam ne
li taxat ñu jox mako doyatu leen suñ koy dind kenn mënu ko dée waye nak lama doon wax rek lay waxat yalla ngi ma dimbali ci politique bu yalla bind bu may denk sama ci kay do politique bu mako denk kenn amna kilifa nak sama kilifa lepp luma war ci mom dina ko def luma wara wax mom dina ko wax waye système politique nak koku sama xam xamu bokk la ma koy teyel sama bokk diko doxal andiko lima ko wara andal ko li yalla do wax ma xam ni la yalla do wax waye dal mu wasañam ñepp am yaa ñepp am tegg ndax lu muy jeex amul te lu ko fi jaar amu fi nit buy wax may wax lu ko leer waye nit buy wax day wax lu xam ëlëk ku ko tek ci ab daram mu neex waye sama romum gor day tek ci ab daram lo xam rafetul gor suna war na ko may te nak nak nit ki lo xam ci nit nit xam na ci daw lu ko raw fop boole ko ngor waye nak man sama mbir astente ak sagante dañu sama metti waye nak ma ngi ko di deglu amna fo xam nak bu fa agge kuma dem ba xamatuma nu malay def dina sakum fexe waye dal ci walu politique dal mom awma ci kenn ko xam dama lay royalté na la defal nangam ndax kenn ko ci nek dafa am lo gembu walé ba tax nga dugg ci geew bi kon lu dal sa xel def ko waye bu ma sañam ñu rafetal ñoo ko dégg na mbokk yi yaakaar naa ni waxtaan yi li ci dégg mën nañ ko doyloo ñëw nañ ci ñetti ponk waxtaan ak monsieur le maire ci woyjuróo wi fi joxe muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck xalifa général bi paree àdduna jëmale ci ki nga xam ne ni moom la yàlla dogal tey bu ñu nee Serigne Thiel ba kan la ñu ni Baye Abdourahim Seck kan mooy woyjuróom maam taxla kuy woyjuróom maam Ahmed Ndak Seck wax na jëmal ci moom loo xamante ni mën nañ ko dégg waaye itam ku ni monsieur le maire wax wàllu politique kon duy wax ba daane bu duy si wàllu politique bi si duggee itam lu mu si wax yaakaar naa ni nekk na loo xamante ni bii képp koo xamante ni bii yaa ngi déglu di nga ko mën a doyloo ba beneen yoon bañ jàkkaarloo wàll. waaye ki ñëwoon seet si monsieur le maire mooy Jaayaan TV mooy Samps TV Thiénéba bu ñu nee monsieur le maire de la commune bu Thiénéba ni Daara Diagne fan la fekk baax ñu ne Jaayaan kon télé moo ñëwoon seet ko waaye bu ñu nee monsieur le maire de la commune bu Thiénéba ñu Samps TV Thiénéba kon ñaari télém ñoo ñëwoon seet ko lan ngay wax si Jaayaan TV bi nga xamante ni seen YouTube la boo xamante ni di mu juddoo yàggul waaye wax dëgg yàlla ku dugg ci compte YouTube xam ni wax dëgg yàlla yoon yu njaar tey bu ko yàlla dimbalee tey mën na dem ba weesu fi ñu koy foog waaye itam que saalik Samps TV bi nga xamante ni nekkul lu dul télé kër gi nekkul lu dul loo xamante ni bi wàllu diine moom moo ko soxal du génnee lenn lu dul wàllu diine moo xam Thiénéba la moo xam Diawane la moo xam Touba moo xam fu mu mën a doon waaye tamit télé maam Ahmadou Ndak Seck la ndax itam njabootu maam Amady Ndak Seck ñoom ñoo ko sos ñuy wax Daara Soppe maam Amady Ndak Seck kon ñaari télé yépp sa télé lañ yaakaar naa ni c' est pas la première fois ñu teew seq ngi waxtaan donte yàgguñu fi bàyyi nañ la xel ndax buñ nee Jaayaan TV ki ko moom di doomu Jaayaan waaye itam buñ nee Samps TV aussi itam njabootu maam Amady Ndak Seck moom ko kon sa télé la bu ko defee rek yan kàddu nga leen di dénk itam ak liggéey bi nga xamante ni bii ñu ngi koy def ci xadar bi monsieur le maire. waaw jërëjëf kàddu yi moom kàddu yi ndinkaane la rek loo xam ne am na li ci laal léegi ci li ma doon wax ndax Samps TV moo jëkk a jiddu Jaayaan TV waaye Jaayaan TV bu bootuwul woon toppewul woon mën naa ba jiddu moo tax bàyyi xel ci la mag day baax kon du ma xam du ma wax jiddu di leen ñaanal yàlla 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 defal leen ci ndam bépp télé boo xam ne ñu lay seetaan ci Sénégal yéen dem ba am seen télé yi bopp yoo xam ni ak ñu sépp da leen seetaan ngeen bokk ñi ëpp dëgg ci Sénégal waaye bokk ci nga xam ñoo ëpp ndax ci Sénégal ndax nag bu ma sañal ki yeewoo ci sama commune luy ndam moo koy am ba pare waaye bu ma sañal luy yeewoo fii Thiénéba ak Jaayaan luy ndam moo koy am ba pare ndax nag maam Ahmadou Ndak ba mu jógee Samba Sadio Jaayaan la ñëw am ko juróom ñaari at xalifa bii génn àdduna tey maam yi rafet na di waajuróom waajuróom Jaayaan la gënee at kon loolu ndam la loolu it kóllëre la bu xam ne Jaayaan ak Thiénéba seq nañ ko bu yàgg
kon su jaayan deme ba am jaayan tv amna yaakar ni waye nak defuñu ko ma diko deggale lepp luñ ci def waxtan lan ci amna and na ci dina len japp la ci bir ak ci bir kon ñu ngi len di ñaanal yalla di len sante bu baax di len di sante nak ñi nga xamni ñoo fi tew modou borom job ak sen ibrahim job nga xamni ñom ñaar ñu bokk bay waye sunu mam andan dem xare samba say kon tay buñ taxawate tay sams tv ak jaayan tv ni sunu mam dem xare samba say ñu bokkat teewat amna yaakaar ni lolu ndam bokk kon ñu ñaan ci sunu borom yalla yalla jappale leen yalla yalla guddal sen fam yalla yalla sukural leen dima ci tégaati mooy comme li ma doon wax ci bayat ibrahim dama koy ñaaral lay ñaaral ay rakam mooy baye hasan sek ak baye ñaama waaye di ko ñaaral seeni doom di nga xam ne sëriñ ci sek moom ak seti tey ak ko mel ni imam cheikhu amadou ak sëriñ ibrahim sëriñ moom mohamadou sek roxtu ya ak seeni mag ak seeni rak ginaaw señ ci bi amna yaakar ni amna ñu def ci digënté bi ñoo xamni ci ñu mag ci sëti ci lan bokk moy imam al mutala ak seen cheikh ahmad ak seen roqaya kon ñu ngi leen di ñaanal jam di leen ñaanal sutura waaye ñu leen jàll lu bokk seen waajur yu génn ak yalla ko yalla xare ak jëm yalla ko yalla jëm boobu rek laa doon naa bu ci dolli waat ba pare santuma fami sek gëremuma leen ndax lépp lu ma am ci ñoom lépp loo xam maa ngi koy wut te ñoom mënuñ cee am dara loolu war naa koo mën a wut kon du ma mën a sant leen gërëm leen suma rek seen bi sek day sama xarit di sama wëllëre lépp lu ma dugg bu jàpp ja ak njabootam waaye ak kilifaam kon man sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla ñaan yàlla daal yàlla ci déggee waaye maa yokk ren yàlla ko yàlla suturaal waaye yàlla yàlla sanal mboto waaye yéen itam yàlla yàlla jàppale leen yàlla yàlla guddal seen fan yàlla yàlla defal leen affaire dafee rek ñu ngi noonu foofu la wayu daanoo yaakaar naa ni kàddu yu am solo la yoo xamante ni jóge na si monsieur le maire Talla Diagne ngeen seetaan ko ci sant TV waaye ngeen seetaan ko ci Diagne TV mu doon kàddu yu am solo ndax bu nekk yàlla koy joxe bu ko yàlla jeex na rek dafay jeex kon bu ko defee rek aduna ku ko comprendre donc aduna kenn du ko xam li ko bàyyi Cheikh na Diagne di waxee waaye ku ci comprendre tuuti rek di nga noppalu ndax monsieur le maire tey kenn mënta Moussa Kawane ba jox ko cër bu ko yàlla joxul mënta am waaye kenn mënta Moussa Kawane ba xañ ko cër boo xamante ni yàlla xañu ko ko que ça soit mu nekk keneen fu mu mën a doon commune boo mën a dem dée boo mën a dem ka fa nekk président yàlla ko fa tekk ko jeexalee da koy jeexal dée boo mën a dem wala xadara boo mën a dem ka fa nekk njiit yàlla ko fa tekk du ko jeexalee da koy jeexal kon rafetal dafa am solo yaakaar naa ni ñaari fan yi wala ñaari wala semaine bii ñu génn Sénégal moom bu fekkeeti ni amuñu leçon moom yaakaar naa dootuñ ko mën a am Sëriñ Tamsir Sakho jóge na fi Barke des Mondiaye ñuy wax Sëriñ Pap Malick génn fi le 26 le 25 la Pap Malick dem le 26 Baye Cheikh Amady Tidiane Seck Khalifa Général dem yaakaar naa yooyu moom ku si jàngeewul dara doo si gaaw a jàngeewaat kon àdduna jaar-jaar la dama daan dégg ci ki nga xamante ni bii mooy Baye Kii Gueye Waydouro Mohamed Gueye bi Baye Al Oustaz Aliou Gueye mu daan mu ñuy wax ne àdduna maanaam tey li fi neex ay wax ay minute la nee na ay minute la te àllaaxira nag la fa neex du amul yemukaay nee na li nga xamante ni ay minute la warul la yàqal la nga xamante ni amul yemukaay kon loolu da doon ay bind yoo xamante ni wax yu nit ñi mën a bàyyi xel la parce que fii àdduna rek la lépp loo fi def su baaxee yaa ko moom bu dee safaan aussi tam yaa ko moom kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax rafet tax te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi lu mu mën a doon lu nekk yàllaa koy dogal yàlla lu mu wax ni looloy nekk rek dafay nekk kon bu ko defee rek monsieur le maire ñu ngi lay ñaanalaat yàll na yàlla gën a yàggal taxawaay bi waaye yàlla kàttanal la moom mi nga xamante ni ku mu kàttanal nga am kàttan ku mu sàmm nga ñoom ku mu aar nga aaru ku mu feg ku mu aar rek yow nga fegu bu ko defee yàlla na yàlla defal na ko ndax yaay suñu maire de la commune yaay suñu maire de la commune kon li ñuy ñaanal ki nga xamante ni
moy bay abdourahib di suñu khalifa général yalla yenn bi oyof lol yalla yalla dafa ko ci ndam lo xamanteni mo upp fouf lu bepp khalifa bu fouf mo sa jaar am yow itam yow mi fi nek maire yalla yalla dafa ndam lo xamanteni parce que lolou suñu avantage la ndax tay monsieur le maire mo xam tay la mo xam suwa mo xam heure bu meuna don yalla yalla fi yag lol dafay joge keneen nek maire legui na liguey bi nga xamanteni monsieur le maire nek dafo nak bi lolou dayon defi bo xamanteni mom lolou lay bëgg relever tani monsieur le maire duma upp resultat kon lolou suñu avantage la ñun ñep yalla yalla gën la katal wax deug yalla dila ñaanalat bu baaxa baaxa baax di ñaanal tonton mod bi am waye suñu mak suñu xarit ki Diop Ibrahima Diop ñu koy nuyu wax diko siaré mom itam bu doon ko xamanteni bi suñu mag la suñu xarit la waye suñu conseil la ñu conseil suñu bari waye Modou Sarr bi nga xamanteni bi yaakaana ni sarak la sa lepp la nek président fédération daire serigne rabbi nek jaaya ak taala bi nga xamanteni mom lay and ci liguey bi mo nekkon ci caméra bi ki nekkon ci waxu kay moy sen bokk sen xarit ma Diop la coordinateur bi daara soppe serigne rabbi am dina fek jamma kewal yalla yalla daf ko ci askanu senegal yep ñi ngi ñaanal bay abdourahim yalla yalla yagal ko fi mam ahmadou ndaj moy suñu serigne yalla nuko jox muy suñu ndey nañ ko japp nañ ko gëm nañ ko bëgg nañ ci fi Jayant TV Jayant TV Jayant TV Jayant TV Jayant TV télé bilère Jayant TV télé bu wor Jayant TV télé bi fi nek askan wi Jayant TV télé bi ngo gien Jayant TV Jayant TV Jayant TV Jayant TV, Jayant TV.